waaw li waral sama candidature li ko waral yomb na dama sentir ne délégué de quartier yaakaar naa parce que bu ñu nee député du peuple dafa nekk yow délégué boo xam ne dafa jege askan wi moo di mooy dafa nekk député boo xam ne day jege askan wi te yaakaar naa délégué de quartier kenn gënu koo jege askan wi parce que boo yeewoo 8 heures du matin ba 0 heure yaa ngi say soxlay doomu aadama yi parce que boo leen soxlawu rek ñoom ñu soxla la délégué kaay ñu jul xuloo nañ délégué kaay sama luwaas fay ñu kenn kaay donc en longueur de journée du jour au jour d'heure en heure yaa ngi nekk askan wi donc naa yaakaar naa délégué kenn gënu koo jege askan wi te bu ñu dee wax député askan wi nag yaakaar naa jege askan wi tax ñuy wax waaw loolu laa xool nag ba xam ne vraiment comme yàlla dogal na non seulement jege na askan wi mais ñi askan yi jox nañ ma bopp parce que depuis man fii ñu nekk nii maa ngi ko jënd en 83 bu fii kër 50 000 la doon jar donc juróom benn kër laa fekk ñu si des yëpp fii lañ ma fekk am ak ñoom jàmm am ak ñoom salaam lépp lu xew ma taxu ci lépp lu maanaam daal am ak ñoom relation am solo même sama délégué sax saxuma ko dama toog rek ba ñoom ñëpp daje ñu ne ma yow yaay doon délégué ma bañ ñu ne ma yow yaay doon délégué noonu la délégué bi ñëwee yàlla dogal aussi bi ñu ma falee en 2019 ba léegi maa ngi ànd ak ñoom di def ay jéego muy jeunesse su quartier ak magu quartier ak jigéenu quartier yi def ay résultats yoo xam ne ñëpp teg nañ seen loxo loolu moo tax daal ñu ne ma délégué comme cheminé 2019 2022 te gis nañu vraiment taxawaay bi nga taxaw ci quartier bi léegi dañoo bëgg ñu def beneen jéego maanaam législative bii di ñëw dañoo bëgg ñu taq ci rip donc nag ñoom ñoo aussi même candidature bi c'est la jeunesse les femmes ak mag ñi notable yi ñëpp ñoo ko porté loolu moo waral sama candidature. waaw waru la may jéexee parce que comme ni nga ko waxee candidat à la candidature la si parti Benno Bokk Yaakaar effectivement validé nañ ko ba jot na récépissé de dépôt bi donc Benno Bokk Yaakaar mi nga xam ne ñoom ñoo accepté sama candidature ñoom xam nañ ce que je représente dans cette zone parce que bu ñu dee wax député nag nekkatul quartier nekkatul zone mais département bi yëpp la te man xam naa ne je peux représenter le département ndax xam naa ne yàlla may na ma nit ñi yàlla may na ma doomu aadama yi jox nañ ma bopp te am naa ak ñoom jàmm li si gën a doy waar sax mooy délégué de quartier benn délégué de quartier rek man sundum rek bu ma demee mën naa représenter toute une peuple comment dirais-je toute une génération mën naa représenter peuple yi voilà donc mais dafa am yeneen délégués yoo xam ne ndax la commune de Wakhinane Nimzatt est composée 56 délégués 56 yëpp par la voix de notre président communal et départemental aussi de Guédiawaye muy Hamidou Diallo point de presse bi ma doon def dimanche bi passé wax na ko ñoom ñëpp ils ont porté ma candidature 56 délégués de quartier Wakhinane Nimzatt avec les bajjenu gox avec ñeneen ak ñeneen xam nga loolu c'est un événement bu ñu nee 56 délégués jàppale ni candidat rek loolu moom wax dëgg yàlla xel war naa mun a dal foofu donc Benno Bokk Yaakaar mi ma gis ba porté sama candidature ñoom xam nañ ce que je représente dans la commune de Wakhinane Nimzatt. waaw dëgg la xam nga ñooñu samay camarades de parti lañu du ma leen wax ne defuñ seen liggéey mais population bi daal ñi ma gis ba xam ne ñoom daal nee nañu man maay seen candidat xëy na ñoom mun nañ répondre ci loolu mais man li wér te wóor daal ñoom député yooyu nga wax noonu muy Anna Poupay Gomis di sama jigéen xam naa ko bu baax di Awa Sow mi fiy jaar ci législature ba 12e législature je crois bi fiy jaar amu ci kenn ci ñoom ko xam ne seen tànk mu san taxaw ne fii au niveau de Darou Rahmane te Darou Rahmane est composé de 8 quartiers c'est la zone la plus populaire de la commune parce que li fi yeewoo ci ay doomu aadama kenn xamul mu toll parce que quartier la boo xam ne vraiment lotissé wuñ ko dëkkin bi am nu mu mel maanaam daal am na li tax sax monsieur le maire Racine Talla ne moom mandaam bii nii nekk nii bu jeexu non bale sax passé la waxoon priorité am mooy Darou Rahmane parce que gis na ne Darou Rahmane amuñu dara amuñu woon école amuñu woon marché amuñu woon dara ci mandaam bii nii lañu commencé am école marché bi ñu ngi koy tabax donc loolu moo xam ne Darou Rahmane priorité la mais malgré tout ce que le maire Racine Talla est en train de faire mais député yi moom mosuñu fi sax taxaw du bànneex du naqar wax dëgg yàlla kooku nag population yi dañ koy naqarlu parce que député bu ñu nee député la da ngaa war a yemale ñëpp jógee Golf ñëw Sam Notaire jógee Sam Notaire jëw Njaarim jógee Njaarim jëw Wakhinane Nimzatt député loolu di s'enquérir situation doomu aadama yi noonu ngay xamee di ko yóbbu au niveau assemblée nationale mais bu ñu la falee durant 5 ans mosuñu la gis amul benn niveau Darou Rahmane ku la mën teg bët yaakaar naa kooku bu liggéey aussi def am na ay manquement ma pare naa pour ànd ak population bi parce que man bi ma juddoo ba léegi ci population yi laa nekk parce que li koy firnde rek mooy li ma la wax ni délégué man dañ ma ko fal mais mosuma ko xëccu deuxièmement fi may liggéeyee trésor depuis 2001 lañ ma faf délégué donc 21 jours pour jour laa nekk délégué syndical foofu may liggéeyee trésor commune de Pikine commune de wax Diamaguène Sicap Mbao bi nga xam ne fa laay liggéeyee foofu aussi depuis 2000 acte 3 de la décentralisation 2014 la ñu foo jiital comme secrétaire communal
affilié à la CNTS donc liggéeykat jam ngis kapay maa leen jiite donc am na ay ndombo tànk yu bëree bëri ba nga xam ne ménager doomu aadama yi ak am ak ñoom jàmm moom loolu xam naa ko parce que boo nekkee délégué syndicat depuis 2021 depuis 2001 ba léegi kenn musulaa foli te assemblée générale yaa ngi tenir donc mooy wane yaakaar na am nañ satisfaction boo nekkee délégué depuis 2019 ba population yi xëy na leen di délégué yi xëy bu ñu ko waaye dañ bëgg ñu beneen jéego yaakaar na am nañu si gis yow loolu nag population ñooy jugé donc mais pour xam nit ñi rek bu dee xam nit ñi rek mooy tax nga nekk député xam naa nit ñi lu doy sëkk syndicaliste la délégué de la quartier la donc man sama aduna yëpp ci nit ñi laa ko def problème nit ñi jàmba xam ko ne syndicaliste mooy jàmbatu mooy défendre l'intérêt moral des travailleurs et donc xam naa soxlay doomu aadama yi délégué kat yi boo ci nekkee saa yooyu yeewoo yaa ngi waxtaan askan wi yaa ngi dem ci ngénte li yaa ngi dem ci dëj yi yaa ngi dem ci ñuy feebar démb rek maa ngi jóge feebar hôpital Dalal Jàmm man sama waa kër yi ñoo demoon ak donc ci la ñuy dëkk di jour au jour chaque jour ñu ngi ci askan wi donc ñun xamuñu dara lu dul askan wi donc yaakaar naa bu dee député rek jàmbat doomu askan soxlay doomu aadama yi loolu xam naa ko mu sëkk parce que dama am l'âge de 18 ans ci laa nekk ba fi may waxee donc vraiment je suis prêt à ànd ak population défendre seen i yitte défendre seen i soxla lépp lu ñu manqué ci kattanu yàlla bu ma demee assemblée bu dee am ñu ko doon def man du mbokk ci député yooyu pour falu rek dem sa yoon noonu jamais de la man ba keroog may sangoo sa suuf man ci nit ñi rek laay nekk. waaw li may wax ci population rek man déjà door naa ci parce que man depuis 2019 ba je suis en campagne permanente chaque jour maa ngi campagne mais keroog bi ñu may yónnee sama notifié sama certificat de dépôt candidat ci laa commencé dugg ci biir nit ñi. donc chaque jour maa ngi ci porteur de voix yi maa ngi ci imam yi maa ngi ci bàjjenu gox yi maa ngi ci am chaque jour que je fais rek bu ma yeewoo rek de 8h à 22h ba 23h yenn saa yi à 0h maa ngi remercier le coordinateur Bokar Ba di remercier encore le coordinateur Ablaye Ndiaye di remercier vraiment ñoom Mama Sy remercier moom allié la AJPADS la mais allié la allié bu wóor sax ak ñoom Cheikhouna Keita ñoo ñëpp samay xarit lañu di remercier les jeunes de Darou Rahmane 4 surtout waaw le responsable c'est Aljuma Ndiaye di gërëm secrétaire général Adama Diallo di gërëm Amadou Ba di gërëm sama adjoint bii toog di Alhaji Malick Sy Thiam di gërëm askan Géejawaay yëpp bàyyuma kenn. waaw ci biir xeex boobu weetuma ci parce que xeex boobu xeexu maire la woon maire woom ñu ñëpp ñu ànd a jàppaloo parce que bon maire daal moom moo ñu jàpp ginnaaw yàlla man lépp lu ma am fii maire Racine Talla moom ma ci jàppale ak population Darou Rahmane ñu ñoo xeex. parce que boobu préfet defe noonu kenn du ko sëkk maire ne dañ koy sëkk parce que c'est une demande sociale yàlla dogal li mu wax aussi moo amoon population Darou Rahmane yëpp taxaw ñu ne 2005 ba léegi bi inondation amee population yi toxu dem Tawfekh ak Jaxaay li ñu ngi dund bu métti parce que fii ay barag la woon ay ñay ay jasik yu kenn xamul lu ne moo fi daan nekk kon nag bi yàlla dogalee Racine Talla le maire Racine Talla jàppale ma ba ñu sëkk ko gis ngeen nu mu mel tey terrain football génn na ci te fii terrain football bi nekkoon école lañ fa tabax tey macha allah ku dem di nga gis étage yu mag ñu fa taxaw c'est grâce au maire Racine Talla tey jii fii ASC dex bi nekkoon marché lañ fay tabax tàmbale ne mardi bi passé ñu ngi koy tabax délégué 12 mois la donc dans 12 mois Darou Rahmane dana am école bi pare na Darou Rahmane dana am marché donc combat boobu njëriñ bi ñu am mooy tax nañu fu ñu toxoo ñëw fii si li ñu sëkk nii yàlla dogal na école bi fii lañ ko fi ñu toxal indi fii école am na foofu am nañu école am nañu marché am nañu terrain football te chinois yi bi ñu fi jógee kattanu yàlla le maire Racine Talla nee na bu fekkee kii CM lañ fay def CM lañ fi chinois yi nekk incha parce que contrat lañ am rek bu jeexee day dem donc dañu am CM am nañu école am nañ ko déjà marché am nañ ko terrain football am nañ ko loolu yëpp ginnaaw yàlla Racine Talla moo ko fi indi te donc xam ngeen am njëriñ am na buñ ko sëkkaloo loolu yëpp du am kon nag vraiment xeex bi vraiment jaar na yoon macha allah ci population yëpp ñoo ci jàpp nag mais ba tey encore maa ngi gërëm di remercier le maire Racine Talla parce que lépp lu mu am population ñoo ko jàppale certes mais moom moo tax xeex bi ba affaire bi egsi